yàllaa fi ne kenn dafi na waxtu wi ku ne woon waa ji jël réew mi dina jël réew mi kenn du ko gëm moom ak keneen ak ki fi jógee yëpp a yem ki fi jógee nag ku ragal yàlla te bul faale nit ñi nekk jërëjëf parce que yii mosu fi am man mii tukkikat bi xam naa waaye dafa dul teggin xamati Ami Dieng dafa dul teggin ñu bàyyi ñu ndaw ñu ne ci internet bi di saaga sunuy maam ñu leen di seetaan di saaga xalifa yi ñi gën a naafeq ñooy todd ci suuf naan dëgg la ñoo gën a naafeq ñëpp wóor na leen seen maam li Seydi Hadji Maay def seen maam def ko wóor na leen Seexul Xadim sama waa ji fa mu demoon seen maam du fa def wóor na ma ne bàyyi laay fee ñu ko suul ci géej gi kon fa suural ndox mi lekk na la munu fontoon nit nitu politique tax ngay saaga ku mel ni Sëñ Muntaxa naan dafa bëgg lu yomb yaa ñi may yàlla xalifa Sëriñ Tuubaa nan lay bëgg lu yomb milliards yi wut bu dee fita su ñëpp dëkk looy wax xamadi réew te xewul bërki dimba lay soog a xew mosu fi am dafa guddi de dafa guddi mais Seydi Hadji Malick démbal maa ngi koy laaj te fële nee naa maam Maodo mais xilaas bi fan la ko jàng fan la ko jëlee man mooy sama problème ba kii may wax la wal këfu ma